rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli faxsul xasalalum yatafakkuruna ma kaana hadisan yuftare wala kan tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulla shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin an yu'minuna wajal bi jaal azimi xawli munawwaran yaadunula wa tawli wajal xidmata bila yóbbi yaalima zahiri wala yóbbi samaytuha jalibatal maraxibi fi ajilin ka ajil la daaxibi. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam di leen balaax tey sàkku ci nit ngeen baal ñaax di ñaanal Cheikh Sidil Maxtaar suñu borom saxal ko fi te may ko wér di ñaanal suñu wasila Serigne Bassirou Bara yàlla yàggal ko fi te may ko wér di ñaanal njabootu Serigne bi yëpp ak njaboot Serigne Touba yëpp di ñaanal képp koo xam ni ab jullit nga waaye di ñaanal mbokki taalibe yëpp di leen ñaanal jégalu suñu borom te koy ñaanal suñu bopp di ñaan suñu borom nangul ñu lawraat yi nga xam ni moom lañuy def ci weeru tedd yi te mooy weeru ramadaan di ñaan suñu borom nangul ñu suñu jàmm demaan mbégte it ci teew ci jotaay bu mel nii di jotaayu fàttalante ci li nga xam ni moom lañ séq waaye li nga xam ni it moo ñu findi te mooy jaamu suñu borom kon yi nga am mbégte bu baax a baax di teew ci jotaay yu mel nii tey nag dañoo am gan goo xam ni yaakaar naa ni duñ ko présenté ñëpp xam nañ ko fii ci école bi te mooy Serigne Abdoulahi Diop Bichri mu fas yéene dikk ak ñun ci tomb boo xam ni tomb ba am solo la suñ jamono ji te mooy waxtu maanaam le temps ana nit nan la doomu aadama war a sàmmee waxtoom boobu ëllëgee bu teyee fa suñu borom du am lenn loo xam ni dana ko rëcc ci ni nga xam ni noonu la occupé woon waxtoom te waxtu loo xam ni lu déterminant la ci dundu doomu aadama ndax ku ne gis ne ni ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul suñu yaakaar ni mu ko fonke woon ak ni nga xam ne moom la ko daan occupé ndax wax nañ ni sëriñ bi daawul neenal waxtoom mukk foo ko fekkaan rek danaan bind mbaa muy jàng mbaa muy jàngale kon noonee la nit ki war a fexe def ci waxtoom saa su ne na fexe di def loo xam ni moo koy jariñ kon loolee nag lañ bëggoon Serigne Abdoulahi Diop baaxee ñu ci bu wér kon ñu bokk taataan ko gannaaw loolu it xam naa dinañ jàllale feuille question rek boo xam ne am na lenn loo xam dina ko soxlaa laaj ci thème bi bu ko defee bu agsee fu noonu rek dinañ ko mën a jàllale kon buñ guddal dañuy jox kàddu gi Serigne Abdoulahi Diop bu ko defee mu baaxee ñu ci thème bu am solo boobee te mooy waxtu kon Serigne Abdoulahi Diop bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين وعلى من اختفى آثارهم إلى يوم الدين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhanahu wa taala di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sant a cheikhul xadim kaana lahu bi karamihi lbaaqi lxadim ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci weeru màgg wu tedd wi yàlla defal nu ci tawféex ñu fekke ko mu may ñu kàttan ñu fas yéene di ko woor mu may ñu ci ak wérit ba ñu mën koo taxawul
mel ni na kenn ku ci ne ameel nga njukkal ci fekkeloo gim la fekkeloo weeru koor te daaw ci waxtu wi am ñu ko fekke woon tey ñi ngi ci biir suuf kon loola jaam bu ci ne amal nga ci njukkal sunu borom subhanahu wa taala ndax du dara loo def mbaa loo ko jaamoo ba tax mu bàyyi la fi waaye ci coobareem rek la fi bàyyee ba nga mën a fekke weeru koor gi di ziar mbooleem waa daayira taysirul asir di leen siyaar ci jataay bi di leen sant ci objectif bi nga xam ni moom ngeen am muy dajaloo def benn jalsa benn jataay ngir di ci fàttalente lenn ci sunu wàllu diine ak ci sunu wàllu dundin ak sunuy jëflante ak sunu taalibe muy lu am solo loo xam ni la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci xadis day mel ni buñ ko déggee jataay ba mu yam doon wax day mel ni jataay bi mën na cee mucc ndax yonent bi dafa waxoon ni ad-dunya mal'unun wa ma fiha mal'unun illa aaliman wa mutaalliman yonent bi dafa wax ni adduna dañ koo rëbb li ci biir adduna dañ koo rëbb ba mu des ki xam ak ki sàkkoo xam ñooñu lañu rëbbul maanaam ki xam ak ki sàkkoo xam yooyu jataay lañu rëbbul waaye yeneen jataay yi mu doon rek dañ koo rëbb am na beneen riwaaya bu indi ila dikrallaahi wa ma walaahu muy jataay yi nga xam ne dañ ciy tudd yàlla ak ya ca àddu kon ñi ngi ci maase di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal ci objectif bi nga xam ne moom ngeen am di ñaan yàlla lu ngeen ci wut suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot di ziar mbooloo mi tàmbalee ko ci jëwriñ ji Serigne Cheikh Kayre ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci seen ginnaaw di leen jàppale di sant bu baax jëmm yi nga xam ni ñoom laa àndal ci jataay bi ñëw muy suñu wóllëre Serigne Moussa Ba teew na ci jataay bi ak soxna Xadilum mi nga xam ni moom la ñu àndal te moom it muy soxna su baax di boroom xam-xam jataay yi nga xam ni moom lañ mooy faral di am alxadimiya ñu di ko def ajjuma ju jot émission bi nga xam moom mooy daaray soxna jaaratullahi Mariama Bousso moom moo koy taxaw ci alxadimiya ajjuma ju jot di ko séq ak mbokki soxna yi moom ñu leen koy nuyoole muy liggéey bu am solo ci yoon wi nga xam ne moom la ñu ne muy jàngale majalis di def ay émission yu am solo ci site boobu di ko jàngal ay moromam moom it ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax ndax dégg jataay bi rek moo waral mu am yittey ànd ak ñun ñëw ci jataay bi ngir fekke yiw wi nga xam ne moom la ñuy taataan fii jataay bi nag niñ ko fas yéenee tërale incha allah muy waxtaan wi dañ koo tënk ci li ñuy wax al muslim wa xifdul awqaat te mooy jullit bi sàmm gu mu war a sàmm ay waxtoom jullit bi sàmm gu mu war a sàmm ay waxtoom mooy nan la war a gérer ay waxtoom ba waxtoom yooyu du naax saay ndax xéewal gi gën a rëy te yàlla di ko defal doomu adama mooy ay waxtu xéewal gi gën a rëy te yàlla defal ko doomu adama mooy temps nag nit géré na ko ba liggéey ci loo xam ni ay siècle nit ñaa ngi ciy dund te du jeex waaye temps yi nit sàggane na ko ba liggéey lu ci yàlla dara dem ba àgg suñu borom jéppi ko duma ko ndax sàggane ay waxtoom kon day mel ni waxtu lu am solo la ci dundu doomu aadama
moo tax boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni al waxtu huwa al xayaat waxtu mooy dund al waxtu huwa al xayaat waxtu mooy dund imaam xasanul basari dafa wax ni yabna aadam innama anta ayaamun majmua fa ida mada yawmun faqad inqada baad imaam xasanul basari dafa wax ne yow doomu aadama ay bis nga yuñ dajale su benn waxtu demee ci yow ab xaaj dem na ci sa dund heure bu benn waxtu demee ci yow rek jàppal ni ab xaaj dem na ci sa dund fi ne koo gis muy def juróom benn fukki at la yuñ dajale baa fanweeri at yuñ dajale baa téeméeri at yuñ dajale baa juróom-ñaar fukki yuñ dajale rek heure boo xëyee am lu dem ci sa dund jàppal ni am na ab xaaj bu dem ci sa dund moo tax benn nit yàlla da daan wax ni buñ la nee ñaata at nga am nit nee na bu fekkee am nga ñeent fukki at nee na bul wax am naa ñeent fukki at neel ñàkk naa ñeent fukki at fi ne kenn ku ci ne ci ñun bul waat mukk ni am naa fanweeri at ak nangam wala am naa fanweeri at ak ñett jàppal ni ñàkk nga fanweeri at ak ñett ci sa dund fi ne li ñuy wax naan diw am na nangami at nanu jàpp ni amuñu ko waaye ñàkk nañu te wóorunu ba xam danañ ko wóorunu ba xam lu toll noonu ñu ñàkk ndax danañ ko amaatam déet kon fi ne li ñu jot a dund léegi ñàkk nañu lu ca baax ndimbalal yàlla ñëw na lu ca safaanu jeex na loo ca defuloo nit yaakaar naa jeex na ëllëg ngay wax te ëllëg ba xam wóoru la ba xam danga ko fekkee déet kon day mel ni nit yàlla yi ñoom nee nañ adduna tay la nit yàlla yépp maase nañ ni adduna tay la démb romb na loo ca defuloon lu baax réccu rek nga koy mujjee suba xamoo ba xam da nga ko fekkeem déet ginnaaw tay la adduna nag fexeel ba tay jàkk maanaam waroo genn jaamu yàlla goo war a def di ko xaare suba kooku moom yellul ndax ginnaaw adduna tay la amul genn jaamu yàlla goo war a def di ko xaare suba naa saraxe bu ko xaare suba naa naafile bu ko xaare suba naa jàng alxuraan bu ko xaare suba naa def aw yiw bu ko xaare suba naa dimbali nit bu ko xaare suba naa zikkar def ab lim ci turu yàlla bu ko xaare suba ndax xamoo ba xam suba da nga ko fekkee mbir kon adduna tay la na nga fexe ba tay jàpp kon ndeke bu ñuy wax waxtu dañuy wax dund gi kon mooy waxtu al waxt huwa al xayaat waxtu nag doon la am solo bari na koy naw fii ci réew mi naan diw ni mu mel li ko yàlla may fekk ay waxtoom la réalisé ay waxtoom rek la réalisé cheikhul xadim kaana lahu bi kalamihi lbaaqi lxadim juróom-ñaar fukki at la dund ci zahir waaye nañu seet li mu réalisé ci juróom-ñaar fukki at yooyu ba tey jii ay siècle ñu ngi ciy dund te ba tey buñ fi jógee it ba àdduna di tukki li mu réalisé tey ñu ngi ciy jëriñoo te juróom-ñaar fukki at rek la dund te ñun ak moom ñoo tolloo woon ay bis ñoo tolloo woon ay heure ñun 24 heures yi ñu amoon moom la Sayxul Xadim amoon guddeeg bëccëg yi daan ñëw moo daan dikkal Sayxul Xadim temps bi daan ñëw moo daan dikkal Sëñ Tuubaa waaye nu mu def daa fexe ba réaliser ay waxtoom ba tey ji bàyyil ñu fi loo xam ni ba tey ji ñu ngi koy jëriñoo te yaakaar naa réaliser ay waxtoom taxawoon na la ko naar ba waxoon law kaana ilmuka lil ilahi muqassamatan fi nnaas ma baasa al ilahu rasula badrum no ammar mu ngi bokk ci naari gànnaar yi dafa xool Sëñ Tuubaa ba ci yàgg ni ko yow Sëñ Tuubaa kat li nga xam gi nga xam yàlla buñ ko séddale woon jaam ñi kenn ku ci ne la nga cay am dana doy ba mu jub ba du jar yàlla di yónni ab yonent mu naan def leen wala bàyyi loolu la ko sabab mooy xam gum xamoon yàlla waaxu wuti ko fas yéene koo jaam kon bari na koy naw ci àdduna fii lu ko may mooy réaliser ay waxtu moo tax mbokk yi ku xam waxtu dana xat lool ci yow waaye ku xamul waxtu nag dana yaatu lool ci yow ku xam waxtu dana xat loolu ci yow ndax li nga koy sëf ci ay jaamu yàlla ak ay programme ak ay jàng ak bañ koo neenal waxtu wi da ngay xëy mu xat lool ci yow waaye nag ku xamul waxtu nag mooy neenal ay waxtoom ba fu ko ker gi fekk fa la koy bàyyi fu ko guddi gi fekk nelaw lay yendoo jéemul dara kooku su boobaa waxtu wi day yaatu ci waaye ku xam waxtu nag dëgg-dëgg waxtu wi day xat ci moom ndax lim programmé ci fas yéene ko yan waxtu wi lim ci bëgg lépp day mel ni waxtu wi di ko attal ci ku xam waxtu kon waxtu mbokk yi lu am solo moo tax ibnu ata illa wax ju am solo
ibnu ataillah al iskandari bokkoon ci nit yàlla yi dafa waxoon ni ixaalatuka al amala ala wujudi al faraax min ruaynaati nafs ixaalatuka al amala ala wujudi al faraaxi min ruaynaati nafs nee na neenal say waxtu bañ caa def dara nee na bokk na ci caay-caay yi bakkan yi neenal say waxtu rek bañ caa def dara waxuñu sax jël waxtu wi di ci mooy yàlla loolu waxuñu ko waaye neenal ko ba bañ caa def dara rek nee na loolu bokk na ci caay-caay yi bakkan yi neenal say waxtu rek bañ caa def dara nee na bokk na ci caay-caay yi bakkan yi Junayd Saalik mu bokkoon ci mutasawifoon yi da daan wax ni Junayd yi mii moom lañ leen wax njiital mutasawifoon yi da daan wax ni ihfadu saa'aatikum fa innaha daa'ilatun ghayru raaji'a Junayd Saalik da daan wax ni na ngeen sàmm seeni waxtu seeni temps na ngeen ko sàmm ndax nee na temps yi day dem te du dikkaat waxtu wi day dem te du dikkaat nee na ngeen sàmm seeni waxtu loolu nag lu neex a xam la samedi tey jii mbokk yi bu demee du dikkaat doomu aadama yi nag ñoo tër bis yi wutal ko altine talaata àllarba alxamis àjjuma samedi gaaw dimanche waaye ku ne xam na ni samedi tey jii mbokk yi bu demee du dikkaat jeneen samedi ngay wax waaye samedi tey jii bu demee du dikkaat moo tax Junayd di daana wax ni bis yi day dem te lu ci dem du del si waat bis bu ne rek bu demee du del si waat kon moo tax mu ne ni ngeen sàmm seen i wax xam nga waxtu wi amul bu dikkee fu ma koy denc mbokk yi bu doon waxtu bu ñëwee da nga naan am naa fu ma koy denc ba noppi soog a jëf lu ma cay jëf waxtu amul fenn fu ñu koy denc moom daal buy ñëw day ñëw buy dem day dem kon war ngaa fexe ba buy ñëw nga sëf ko loo xam ne ci programme lu neex yàlla ak lu dagat ba buy dem du ko mën a attan waaye moo gën nga di ko yan loo xam ne ak neenal ko la wala ak nelaw ko wala lekk bu bari wala sax caaxaan nga bañ koo sëf waxtu yi Omar ibnu Abdul Aziz moom it moom lañ daan wax xaamisul xulafa moom nan la déggee woon wax moom da daan wax ni adraktu qawman kaanu ala awqaatihim asadda minkum xirsa ala dananirikum wa darahim Omar nee na man fekk naa fii ci kaw suuf ay nit yàlla yoo xam ne yéen ni ngeen xëre ci alal ñoom noonu lañ xëre ci seeni wax ni ngeen xëre ci wut alal ñoom noonu lañ xëre ci seeni waxtu bañ a bàyyi benn nen ku ne xam na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon benn espace boo xam ne yàlla defaloon na ko ci ak dundam amul bu tëdd jotee dara desal lu dul nelaw mu ne ko jógal naa fi wa min al-layli fatahajjid bu jàppee ni léegi day toog garam place mooy am mu ne ko déedéet wanzir asiratakal aqrabin waareel bu naree toog jàpp ni tey bis bi daa war a am dara lu mu ci war a tëdd wala nelaw ko mu ne ko demal ci marché yi dem waare ji bu naree toog ñu nar koo lor mu ne ko muñal bu naree découragé mu ne ko dellul waare su naree am benn ñax mu ne ko yow sa yónneeku ci demal waare ji nga xam ni kooku mayu ko woon benn espace bul tëj sa bunt bul tëju kenn bul ñooru kenn ku ñëw na nga wax ak moom ku la laaj ci lislaam na ko kon kooku ay waxtoom yépp da koo seete woon te Sëñ Tuubaa loolu la waxoon mag ñi dari leen bu leen kenn laaj ngeen di ko wax dara lu dul am Sëñ Tuubaa loolu la waxoon ñu mu yar bu leen kenn laaj ngeen di ko wax dara lu dul am ku leen laaj ci laabiire leen ku leen laaj ci xam-xam jox leen ko xam-xam ku leen laaj alal bu ngeen amee jox leen ko ku leen soxla seeni jëmm ngir ay yitte ànd leen ak moom dox yitte jooju mooy wala yarum minka la yadan arimu ila faaltahu teg ca bi zaaka tukram bu kenn sàkku ci yow dara nga mën ko téléphone ci loolu lañ lay terale kon Omar nee na nit ñi ma fi fekk ni ñu xëre ci seeni waxtu yéen ni ngeen xëre ci seeni alal yi ñoom noonu laa fekk ñu xëre ko ci seeni waxtu mu dellu wax ni inna al-layla wa an-nahaara ya'malaani fiik fa'mal fiihima Omar nee na guddi ak bëccëg ñu ngi jëf ci yow bis bu ne nee na seetal loo jëf ci ñoom xam nga guddi ak bëccëg ñoom su ñëwee dañuy jëf ci yow xam nga dañuy jëf ci yow ñoo yóbbu sa dund gi suba gi di xëy ñëw nes tuuti nga toog ker gi sedd nes tuuti nga toog tàkkusaan jot nes tuuti timis jot nes tuuti gee jot nes tuuti nga xëyaat suba bis boobu am na lu mu yóbbu ci yow yow lan nga jëf ci moom Omar nee na fexe leen ba ñoom bu ñu ñëwee nga fexe wut loo jëf ci ñoom ngir bu ñuy jëf ci yow it nga buñ la ëpp fulla
ngir buñ ñëwee dina am lu ñu yóbbu ci yow fexeel yow it ñoom bu ñuy dem it ñoom it nañ am lu ñu yóbbu mooy na nga leen sëf ak jaamu yàlla. Seyxul Xadim dafa musa wax ak ay mag ni leen nee na yow nit yaa ngi ci diggante seytaane ak malaaka daa di wax ni seytaane dara du yitteem lu dul yàq sa jëf, malaaka dara du yitteem lu dul màbb sa jëf, lu dul bind sa jëf. seytaane dara du yitteem lu dul yàq sa jëf, malaaka dara du yitteem lu dul loo jëf rek mu bind ko. mu ne naka ngay nekk ci seen diggante ay nelaw bay xaram, diggante ñaar ñooñu noo ci nekk bay nelaw bay xaram ko. kii moom yàq say jëf mooy yitteem, kii nag loo jëf suba ba ngoon mu bind ko. mu ne naka ngay nekk ci diggante boobu di nelaw bay xaram, maanaam naka ngay nekk ci diggante bi nelaw mooy naka ngay sàggane ba bañ a dundal say waxtu ngir malaaka mi mën a bind lu am solo, waaye saytaane moom it nga mën a mucc ci moom. moo tax benn xaakim wax ni inna al jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adniyaahu lil bila. benn xaakim daa waxoon ni yow nit ki ñaar yu bees yi heure bu ñu la seqee ñoo lay ràppal, ñaari gan yu bees yi ku mus a dund rek ku mus a nekk màgget ba ràpp rek guddeeg bëccëg ñoo la ràppal. képp ku fi ràpp képp ku fi màgget rek guddeeg bëccëg la ràppal. guddeeg bëccëg ñoo lay topp nga nekkoon ndaw di daw am doole mën a daw fii ak Cees mën a lekk ginaar gu sotti, waaye guddeeg bëccëg lay topp ba fi ne booy jóg da ngay sukkooki. guddeeg bëccëg ñoo lay topp ba mënatoo lekk ginaar waaye ab kaas doo ko jeexal. guddeeg bëccëg ñoo lay topp ba booy jóg ci lal bi dañ lay jàppale. guddeeg bëccëg ñoo lay topp ba booy xool faaw nga takk ay weer. guddeeg bëccëg ñoo lay topp ba booy jóg faaw nga sukkatoo aw yàq. guddeeg bëccëg ñoo lay topp di la topp ba ñu teg la ci ab jaag dem suul. moo tax nee na ñaar ñu bees ñii ku ñu mus a sekk ñoo la rappal. guddeeg bëccëg dundal rek boo yàggee guddi di ñëw bëccëg di ñëw léegi nga màggee. boo doon jànq da nga nekk meer, boo doon waxambaane da nga nekk femme, ndax guddeeg bëccëg ñoo lay topp. léegi nag ginnaaw guddeeg bëccëg ñoom ñoo lay topp di def loolu, yow war ngaa fexe ba booy dem bay màgget baa ngay ràpp nga fexe di jaamu yàlla ba boo ràppee ci aw yaram it say jëf yow mal xeeb ràpp. moo tax benn nitu yàlla waxoon ni man istawa yawmahu fa huwa maghbun wa man kaana yawmuhu sharran min amsi fa huwa mal'un. nee na koo xam ne sa démb ak sa tey ñoo yem. boo doon ab commerçant perte nga. koo xam ni sa démb ak sa tey ñoo yem boo doon ab commerçant perte nga. mooy jaayee ñaar téeméer nga jënd dem Thiès jënd tiisi bi ñaar téeméer indi ko fii ci bitig bi yow fayal nga ko ñaar téeméer nga ko jënd fayal ko transport ñëw indi ko fii ñëw jaayewaat ko ñaar téeméer perte nga amoo ci benn bénéfice. waaye nag li gën a yéeme mu dee da nga koy jëndee ñaar téeméer ba pare nag ñëw jaayee ko téeméer nag torox na jënde ko ñaar téeméer Thiès fayal ko transport ñëw jaayee ko téeméer mu ne torox na. mooy koo xam ne sa démb ak sa tey ñoo yem kese, amul benn jikko bu yokkuwaat ci yow, amul dara loo jaamuwaat yàlla, nee na yow perte nga. bu dee koo xam ne nag démb na nga baaxee woon tey da ngaa gën a bon, nee na yow moom rëbbum yàlla mi ngi ci sa kaw. kon loolu loo fay dégg mooy nit ki bis bu ne maanaam tayam bi ne daa war di gàcceel démb, tey ju ne daa war di gàcceel démb. waaye baax démb mën a sikkar mën a durus doon góor yàlla, tey nga ñëw mënatoo sikkar mënatoo durus sa góor yàlla wàññi jàppal ni boo doon commerçant perte nga tey rëbbum yàlla mi ngi ci sa kaw. moo tax ñaar yi rek am man amda yawman min umrihi fi gayri xaqin mada fi gayri xaqin xada aw fardin adda aw majdin assala aw xamdin xassala aw ilmin iqtabasa fa hada xaqa yawmuhu wa zalama nafsa. képp ku xëy la nga war a def ci sa dund defoo ko, bu dee jaamu yàlla defoo ko, bu dee farata joo war a jox defoo ko, bu dee tedd nga jëfi say maam bàyyi woon nga jéemoo ci dara, bu dee jéemoo wut ngërëmal yàlla ngir yàlla sant la jéemoo ci dara, bu dee jéemoo am xam-xam boo dimbalee nit ñi, mu ne jàppal ni bis boobu maanaam dagg nga sa kóllëre sa diggante ak
ba pare tooñ nga sa bopp maanaam bis boobu nga waroon a defee yooyu nga xam ni yooyu yëpp defoo ko ci mu ne jàppal ci bis boobu yow tooñ nga bis boobu ba pare tooñ nga sa bopp bu doon kóllëre goo xam ne amoon nga ko sa digganteeg sa bis boobu moom dagg nga ko ba pare tooñ nga ko sa bopp tooñ nga sa bopp ndax ku xëy yii moom faw nga war koo amal ci bis bi benn àq joo xam ni war nga koo amal sa mboromi mbindéef yi nga joxe ko wa illaa farata ju la yàlla gàll ci saw loos nga war koo def muy jaamu ko wa illaa tedd nga jóge say maam bàyyi woon nga war a sàmm loolu wa illaa wut sax ngërëmal yàlla ci nit ñi wa illaa xam-xam boo laabiiree nit ñi mu ne yii nag soo ko deful ci bis bi bis boobu boo amoon ak moom kóllëre yow dagg nga ko ba pare tooñ nga sa bopp kon kenn ku ci ne war ngaa xam ni bis bu ne boo xëyee am nga lu la ci war loo xam ne heure boo ko deful rek neenal nga ko moo tax Abdullah ibn Mas'ud wax ni ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharaba as-shams tanqusu fihi ajli walam tasdad fihi amali nee na Abdullah ibn Mas'ud nee na man de musuma réccu gu toll ni ma xëy ba ngoon jot sama dund wàññi ko te samay jëf dolli ko nee na musuma réccu gu toll noonu musuma réccu gu toll ni ma xëy ba ngoon jot mu leer ma ni sama dund wàññi ko na te samay jëf dolli ko nee na musuma réccu gu toll noonu te yaakaar naa nag doomu adama bi loolu la war di réccu xëy ba ngoon jot sëg dund wàññi ko mu leen tey am na benn bis bu dem te jëfaloo fi yàlla dara lu dolli ko loola moom war nga koo réccu bu baax a baax loola war nga koo réccu bu baax a baax moo tax yoon sansam daana wax ne nicmataani min nicamillah kasirun min annaasi maabunun fihima assixatu walfalaax yonent bi daana wax ne ñaari xéewal a ngi nii yoo xam ne daa bokk ci xéewali yàlla nit ñu bari dañ koo sàggane ñu ni ko ban ak ban mu ni wér ak temps wér ak temps fi ne ñu bari alal la ñuy wax lix ay tabax nangam waaye xéewal yi gën a rëy ci xéewal yi yàlla yi mooy wér ak temps parce que loo wéerul doo ko tal temps loo fekkewul bu nëgë ni fekkee ñu dem gas la suul doo fekkee dara bay wax kon ñaari xéewal yi gën a màgg ci xéewal yi yàlla yi mooy wér ak temps ñaar yooyu nag képp ku ñu gis mu raw ñu di ko naw ci àdduna baa ci jaamu yàlla ñaar yooyu la exploité képp ku ñu gis mu yaafus ba amul dara ci yàlla ñaar yooyu la sàggane ba amul dara ci yàlla waaye guddeeg bëccëg gi saxaaba yi amoon ñun moom la ñu am guddeeg bëccëg ga Seexul Xadim amoon ñun moom la ñu am waaye ñoom lu tax ñu exploité seen i guddeeg seen i bëccëg ñun exploité wuñ ko mooy dañoo sàggane suñuy waxtu kon loolu lu jar a bàyyi xel waxtu di lu am solo ci alxuraan mbokk yi alxuraan indil na ay tur yu bari wax ngir fonk rek temps laqad akkada alquran alkarim ala ahamiyati alwaqt miraran wa bi siyaqin muxtalif wa bi sigatin mutaaddida alquran dafa indi ay baat yu bari yoo xam ne temps dong la bu ñu seetee alquran lépp temps la ci jublu bokk na ca ad-dahr ñëw na ci alquran temps la ci jublu bokk na ca alxiin temps la ci jublu bokk na ci al aan temps la ci jublu bokk na ci al yawm temps la ci jublu bokk na ci al ajal temps la ci jublu bokk na ci al amat temps la ci jublu bokk na ci al sarmat temps la ci jublu bokk na ci al abad temps la ci jublu bokk na ci al xuld temps la ci jublu bokk na ci al asru temps la ci jublu wa gayri dalika min al alfaaz dalla ala mustalah al waqt ak yeneen yu dul yooyu te yàlla lu mu ci jublu rek mooy ñu fonk wax xoolal yi baat yépp alquran indi lu mu ci jublu mooy waxtu ba pare nag giñ ci wal asri wal layli wad duha wal fajri wa layaalin asri aqimi salata li duluki sams ila ghasaqi al-layl wal quran al fajri inna al quran al fajri kaana mashhuda yooyu yépp rek sunu borom dafa giñ ci waxtu ngir xam ni doomu aadama lépp lu mu bëgg ëllëg ci ay waxtoom la mën a réaliser waaye lépp lu mu ñàkk ëllëg yowmal xiyaam ay waxtoom la sàggane moo ko kon mbokk yi waxtu lu am solo la waxtu dafa bokk ci xéewali yàlla yi subhanahu wa taala ndax al waxtu min usuli niam
waxtu daa bokk ci xéewali yàlla yi ndax inna ni'amillah ala al ibada la taaddu wala tuxsa qaala subhanahu wa taala wa in tuaddu ni'matallahi la tuxsuha xéewali yàlla yi ci jaamam yi mënuñu koo takk mënuñu koo lim te xéewal ga gën a rëy mooy temps xéewal gi gën a rëy ci dundu doomu aadama mooy temps waxtu ndax ku ko jeexal ñu takk sang gas ba nga xóot daal di suul daal di maasale dem ku jeexal say temps rek ñu gas ba nga xóot suul la maasale dem ku jeexal say temps kenn ku ne temps bi nga fi am heure bu jeexee rek ñu daal di gas ba mu xóot daal di lay maasale daal di suul kon mbokk yi loolu lu jar a bàyyi xel la kon xam nañ ni doomu aadama li mu bëgg ci àddunaam ci ay waxtoom la mën a réaliser waaye lépp lu mu ñàkki ay waxtoom la sàggane ba réaliser wu ko ba ñàkk loolu kon waxtu daa bokk ci xéewali sunu borom bi subhanahu wa taala moo tax wa min ajalli tilka al niam wa a'zamaha ni'matul waqt alladi huwa min usuli niam al waqtu huwa al xayaat bokk na ci xéewali yàlla yi gën a màgg mooy temps ndax temps mooy dund gi temps mooy dund moom la imam Xasan al Basri waxoon ci sama biir waxtaan yabna adam innama anta ayamun majmua fa ida mada yawmun fa xadin xada baxt yow doomu aadama ay bis nga yu ñu dajale koo gis muy dem nag ay bis yu ñu dajale koo gis muy dem ay bis yu ñu dajale ba mu nekk weer bu nekkee weer nekk at dong nee na nag heure boo xëyee am xaaj bu dem ci sa dund bis bu dem nee na am na xaaj bu dem ci sa dund boo ko yëgee ak boo ko yëgee am na xaaj bu dem ci sa dund moo tax imam Xasanul Basri wax ju am solo ñii nee nañ xadis la ñii nee nañ wax imaamul Xasanul Basri la waaye imam Xasanul Basri daal moo ko nettali dafa wax ni yabna adam ma min yawmin jadidin yansaqu fajruhu illa wa yunaada nee na yow doomu aadama amul benn bis booy xëyee te bis bi xëyul wax ak yow boo ko déggee ak boo ko déggul dana la wax nii lan la lay wax ana xalqun jadid man mbindeef mu bees la masalan tey dimanche tey jii ku ko xëy bi nga xëyee dimanche ñëw nee na la ah yow sëñ Cheikh jiite kat dimanche ju bees laa tey yàllaa ma yebal tey ci yow dimanche ju bees laa nga ne quoi loo fiy def mun la wa ala amalika shahid damaa ñëw pour seere sa jëf loo fi def bu ma demee dinaa la booleeg yàlla te moom day def loo fi def danaa ko booleeg yàlla te yow li nga fi def mawqif la benn nga def lu baax mu doon mawqif wa illaa nga nelaw ko mu doon ak salbiya rek bu demee ci sunu borom seereel la ak salbiya ni moom def fa dara nga def ci lu baax bu demee ci yàlla mu doon mawqif mu ne ah moom kat tey dimanche ji yàlla bi ma demee ci Seex jiite jàng na alquran ma seere jàng na xasida ma seere saraxe na naafile na def na aw yiw jokk na ak mbokk ma seere bu demee loolu la yóbbaale nga nelaw ko lekk gu bari caaxaan seetaan ko ay télé soo demee ba àggee la naan yàlla kat Seex jiite bi mu demee nelaw na ci man seetaan na télé wax na ne ko su noonu loolu rek lay wax mooy wa ala amalika shahid dimanche gi day ñëw ni la damaa ñëw pour seere sa jëf léegi lan la lay wax fatazawat min nii wutal yóbbal bu ma la yóbbaale fa inni ida madaytu la audu ila yawm alqiyama su ma demee du ma del si waat dimanche yi tey jii bu dikkaatee yawm alqiyama la ca ngoon jeneen dimanche ay dikkaat waaye moom bu demee léegi nag ñun fu ñu denc dimanche ji amuñu fu ñu ko denc naan nan xaar beneen pour dimanche ji bañ maa raw déedéet boo jëfee ak boo jëful moom bu demee day dem bis bu ne rek moom day dem moo tax Seexul Xadiim daan wax mag ñi ni leen guddi ak bëccëg ay gan lañ yu may dikkal waaye heure bu ñu ma ganesee danaa leen sëf ci loo xam ne ci jaamu yàlla bu ñu def dañ ko attan guddi ak bëccëg ay gan la yuy ñëw bu guddi gane bu bëccëg suba ganesee bëccëg ganesee nes suuti mu ñibbi guddi ganesi waaye bu ñëwee ay gan lañ loo leen di terale war nga leen a terale jaamu yàlla comme noonu sëriñ bi waxee ci weeru koor wax ni bu ñëwee la ma koy terale mooy jaamu yàlla yow guddi ak bëccëg bu ñëw war nga ko terale jaamu yàlla laa dilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi yow weeru koor musoo dañ di ñu ziar si weer wu ne at mu ne nga di ñu ziar si laa dilta musoo dañ dayfan kariman doon gan gu tedd goo xam ne zairan abadan da ñuy ziar si at mu ne kon nag mukarraman bi xirat taati wa sadadi liñ lay berndeele mooy jaamu yàlla ak topp yàlla loolu lañ lay berndeele kon sëñ bi moom weeru kooram berndeelu ko woon lekk bu bari ak naan bu bari ak teg say ñam waaye moom li mu daan berndeele weeru koor yi mooy jaamu yàlla kon la nga cay déggee philosophe bi mooy ni ngay berndeele bis yi guddi géeg bëccëg gi mooy jaamu yàlla daana wax mag ñi ni leen
na ngeen farlu ci ngont bu am xëy rafetul na ngeen farlu ci am ngont bu am xëy rafetul mag ñu ne ko Mbàkke luy ngont luy xëy Sëñ Tuubaa leen xëy mooy ñeent fukki at nit ki bu juddoo ba am ñeent fukki at am xëyam jeex li ci des am ngont la rek waa léegi bu xëy mi rafetul mu ne góorgóor leen ci am ngont te am ngont nag lu gàtt la ndax nit ki moom boo xasee ba am ñeent fukki at wóoratul ba xam ndax da nga ca tegaat lu toll ni ñeent fukki at yooyu wóoratul ndax yonent bi daa waxoon ni sama xeet maa bayna 60 wa 70 rek diggante juróom-benn fukk ak juróom-ñaar fukk ñoo sama xeet foofu mooy seen ab diggante juróom-benn fukk ak juróom-ñaar fukk yonent bi neen sama xeet loolooy seen ab te ñeent fukk boo ko amee xëy mi jeex na ndax da nga ca tegaat yeneen ñaar fukk yu mat ndax ñaar fukk ya dana mat kon fexe ba yow mi nekk ci xëy mi nga góorgóorlu xëy mi mën a jàpp ndax am xëy moo ëpp doole ngoon léegi nag ku dem ba sàggan ba sam xëy jeex nag léegi nag mu ni nga farlu ci ngoon moo tax kon mbokk yi waxtu dafa bokk ci xéwale sunu borom subhanahu wa taala ndax lan yàlla na ko tàggatal wa saxara lakum as-sams wal qamara daa'ibayni wa saxara lakum al-layla wan nahaara wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha waaye nag innal insana la zalumun kafar sunu borom subhanahu wa taala moo ñu tàggatal guddi ak bëccëg di def bëccëg gi ñuy wuutante di wëndeelu doo xam kenn xamul fu yàllay denc guddi gi fi ne bëccëg gi kenn xamul fu yàllay denc guddi gi guddi gi kenn xamul fu yàllay denc bëccëg gi loolu lépp coobare subhanahu wa taala léegi nag yow am na lu la yàlla war a jàngal xëy nga ñu nodd fajar nga dem julli ji ca jàkka ji nga demeti ab diir ñu nodd tisbaar nga dem julli ca jàkka ji nga demaat ab diir ñu doon taksaan nga julli ca jàkka ji nga toog tuuti ñu noddal timis nga dem julli ji nga toog tuuti ñu noddal gee nga xëy fajar jot boo dee nit am na lu rëy lu jóg ci yow am na lu rëy lu dem lu rëy loolu dem nag war nga ko bàyyi xel ndax nit yàlla yi ñoom dañ daan wax ni alfaqiru ibnu waqtihi moom mutasawwifu ni ñoom lañ daan wax alfaqiru ibnu waqtihi ñoom dañ daan wax ni ñoom seen dañoo doon seen doom yi waxtu ni ngay toppatoo sa waajur bëggoo mu mar bëggoo mu xiif di ko toppatoo añ reer di ko raamal ñoom noonu lañ xëre woon ci seeni wax ñoom nit yàlla yi noonu lañ xëre woon ci seeni wax moo tax ñoom ñu daan wax ni alfaqiru ibnu waqtihi moo tax sayxul xadim moom bi nit yàlla yi di wax waxtu moom bañ na ko ba dafa wax ascaa la wax moom nit yàlla ñoom dañuy wax waxtu al waxtu waaye Sëñ Tuubaa da koo tasxiir def ko ascaa wa argabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yaamalu saalihatan tanfaahum in qafalu loolu la Sëñ Tuubaa wax nee na néew yi fi ne koo ci yee ni ko diw waaye yow loo gën a bëgg tey duñ la gis Sëñ Tuubaa duñ la gis Sëñ Fàllu duñ la gis Sëñ Abdu Lahat lan la lay wax mooy delsi ci àdduna ascaa ngir mën fee jëf loo xam ne su ma delloo dana ko mën a jëriñoo ascaa kon néew bi moom ascaa lay ñaan yàlla rek ngir mën fee jëf léegi yow nga xëy am 24 heures kon yaakaar naa 24 heures yooyu war nga ko mën a réaliser ci lu lay jural yiwu àdduna ak Allah comme néew bi moom boo ko yeewee ni ko loo gën a bëgg mu la del si àdduna ascaa ngir lu ma mën a def ay ñaari rakkaa ngir ma demee man koo jëriñoo yow mi nga xam ne yaa am xéewalu 24 heures war ngaa fonk bu baax a baax waxtu woowu nga xam ni moom la sunu borom defal moo tax waxtu mbokk yi di lu am solo di loo xam ni képp ko am ab cër ci sunu borom subhanahu wa taala ay waxtoom la réaliser képp koo xam ni amul ab cër ci sunu borom ay waxtoom la sàggan moo tax Sëñ Tuubaa da daan wax ni fa saadiqul muridi mimman yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waxtan Sëñ Tuubaa nee na dëgg murid ab taalibe ni nga koy xame mooy lépp lu waxtoom laaj tey da koy def du xaar suba xam nga dafa am loo xam ne fi ne ñun moo ñu yàqal mooy li ñuy wax taswif ak israaf ñaari baat la yoo xam ne fi ne moo ñu gàllankoor mooy taswif ak israaf taswif mooy néggal jëfi topp nga di ko xaari suba sa waay tuubal nga ni damay xaar ba am soxna sa waay jaamul yàlla nga ni damay xaar ba nekk mag sa waay saraxeel nga ni damay xaar ba am xaalis
damay xaar loolu la ñuy wax taswif. israar nag mooy nuur ci ak mbon mooy nuur ci bàkkaar bañ a dëpp ñaari baat yooyu ñoo gàllankoor doomu aadama te sëñ Tuubaa nee na ab murit fi nga koy xamee mooy lépp lu teew tey lu mu war a def da koy def du xaar bu woor jotee day woor ca na mu gën a rafet bu julli jotee du xaar day julli bu jàng alxuraan jotee du xaar day jàng alxuraan bu jàng ay leçon jotee day jàng leçon du xaar bu gëstu jotee day gëstu du xaar kon ab taalibe ni nga koy xamee sëñ Tuubaa nee na lépp lu xew tey lu mu war a def du ko xaarisu lépp rek ci bis bi la koy def ñu ni ko la tax mu ni léppam ci bis bi la parce que xamul ba xam dana fekke subaam déet kon waxtu lu jar a bàyyi xel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ni moo gënoon a xër ci fonk waxtoom temps bokkoon na ci ñi ci gënoon a xër moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba demoon na ba àgg ci fànn goo indi ci wàllu adduna wala alaxira boo dikkee am na lu mu ciy jëflanteeg yow ndax fonk ay waxtu ndax waajal adduna waajal alaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan tàkk sëy moo daan wax masala yi moo daan jiite jàkka ji moo daan kaf ak jigéen ñi moo daan kaf ak gone yi moo daan jiite xare yi moo daan dugg ci biir di doorantey jaas kooku kon waxtoom yépp da ko réalisé doonul kilifa guy toog di yebal ay taalibeem ñuy dem waaye moom mooy jiitu taalibe yi topp ci ginnaawam mu nekk ci biir xare yi di xeex loolu bari na lool ci ku jàng xare yi ba ci gazwatu Uhud ak Baxla la yoroon te Baxla du daw Baxla du reculer ak Baxla la yoroon te ak Baxla du reculer ci lañ ko dóoree xeej bi ba xeej bi dal ci casque en fer bi ba casque en fer bi jaaro bi bëtt jën keroog saxaaba bi ko doon ŋànkal di ko dindil bëñ bi daa dam te moom moo doonoon chef suprême moo tax mu daan wax ni yoon sansam daan wax ni malikun bila xiraasa malikun bila xasrin wa bila xiraasa man maa yor nguur goo xam ni au ma palais au ma ay garde ko dayunun bila rahbaniya maa yor diina joo xam ni amul ñàkk a takk soxna sama diina takk soxna ci la bokk kon gis nga moom yoon sansalam léppam da ko occupé woon ndax gérer ay waxtoom moo tax nga dégg fee sëñ bi baa wax ko ñaari wax kilta yadayhi laha saayun tulaadimuhu baslun wa basun liman laanu wa man jaaru kilta yadayhi laha mooy ñaari loxoom yooyu yàlla defal na ko ci jëf ju mu taxoon mooy baslun liman laanu mooy dafa nooy tabe ci jullit ñi wa basun liman jaaru mooy aw ay la nag ci yëf nga demaat ci muwaay bu sëñ bi nga dégg sëñ Tuubaa ni indrama ilman aw raama gunman aw raama zulman baaxin liqaa'i kuy ñëw pour wut xam-xam wala kuy ñëw pour wut alal wala kuy ñëw ngir jalgati yooyu yëpp boo dikkee da nga ko fa fekk xanaa loolooy mat la ko ma yor mooy gérer ay waxtoom ndax fa zaaka yuhda kii wut xam-xam danañ ko jubal wa zaaka yuhda kii wut alal danañ ko jox alal lahu wa yurda zabi saqa yi kii ñëw di jalgati danañ ko alal yom sansan loolu la ko yàlla defal la ko waraloon nag mooy dafa gérer woon ay waxtoom ba lenn lu ci ne rek lu jamono laaj rek moom yom sansan loolu yàlla defaloon na ko moom lañ wax ni moo gënoon a xër ci ay waxtoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax xëroon na lool ci ak jaamu yàlla xëroon lool ci jaamu sunu borom subhanahu wa taala ba yaay Aïsa nettali na ni yonent bi daana taxaw takk biiram di naafile ba bu làmbee lal bi du ko daj ni ko waaw yaa rasulullah mu ni ko waaw lan moo jar coono bu bari bi ni ko xanaa yàlla jégalu la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj mu ni ko kay waaye nag afala akuna abdan sakura xanaa doonuma jaam buy sant yàlla pour lan mooy li mu ci jublu mooy bañ a neenal ay waxtoom moo tax mbokk yi waxtu lu am solo la loo xam ni yàlla dana ko laaj ëllëg yawmal xiyaama yàlla dana laaj jullit bi bu ëllëgee sa dund gi ana ci loo ko jeexal an umrihi fi ma afna sa dund gi ci loo ko jeexal bala ngaa dem fenn yonent bee ko wax yom saa sama la tazula qadama abdi yawma alqiyama xata yusal an arbain ab jaam du dem du jéggi mukk siraat lu dul danañ ko laaj ñeenti question sa dund gi loo ko jeexal
danañ la ko laaj bi ngay nekk waxambaane loo ko rappal bi ngay nekk jeunesse am doole am kattan mën a jóg mën a daw jigéen ñi bëgg la nga doon ku taaru doon waxambaane nekk jeunesse ci lan nga rappal loolu yow war nañoo fexe ba ñun bu ñu laajee ñu bañ a bokk te ña nga xam ne dañ naan dañ koo rappaloon ci am fecc wala dañ koo rappaloon ci ak taxawaalu wala dañ koo rappaloon ci agressé wala dañ koo rappaloon ci nelaw wala dañ koo rappaloon ci ñàkk nangoo liggéey war nañoo bañ a bokk ci ñooñu waaye dañ li ñu war a wax góorgóorlu mooy dañ koo rappaloon ci am njàng rappaloon ko ci jaamu yàlla rappaloon ko ci topp ay waajur rappaloon ko ci fàggu aw yu loolu ku ne war nga ko bàyyi xel mu ni danañ laaj it sa alal bi foo ko jëlee ak foo ko dépensé li nga yoroon li nga yor nii foo ko jëlee nga ni barab sàngam laa ko jëlee ñu laajaat la ana foo ko dépensé moo tax alal la ci gën a métti moom alal moo ci gën a métti ndax alal ñaari laaj lañ lay laaj foo ko jële nga wax ko ñu laajaat la foo ko dépensé bi ci des xam-xam bi danañ la laaj ana noo ci dimbalee nit ñi ndax dimbali nga leen te sëñ Tuubaa nee na képp ku nay ci xam-xamam ba faatu balaa faatu sëñ Tuubaa nee na képp ku nay ci xam-xamam balaa faatu yàlla dana ko natt balaa faatu yàlla dana ko natt kon yii yëpp sunu borom dana ko laaj doomu aadama waaye yii yëpp ci nuñ ko mën a fàggoo ak ci nuñ ko mën a gérer mooy gérer waxtu bu dee waxambaane gérer sa waxtu bu dee dund gi gérer sa waxtu bu dee alal gi say waxtu nga mën a gérer ngir mën a liggéey bu dee xam-xam bi say waxtu nga mën a gérer gis nañ tey fawda bi am tey ci réew mi désordre bi am ci réew mi tey gis nañ ko lan moo ko waral sàggane waxtu désordre bi am ci réew mi lan moo ko waral sàggane waxtu am na ay baat yoo xam ne da nga koy gis ci munjit dictionnaire u arabe baa nga gis ko ci yeneen dictionnaire yi mais baat yooyu ñun jullit ñi amuñu ko waruñu ko wax lu mel ni ay grand place lu mel ni ay loisir ñun waruñu ko wax parce que ñun amuñu fu ñuy tooge fu ñu islam bàyyee fu ñu war a tooge ngir di foo ak a jiw ak di wax lu ñu neex islam bàyyiwuñu ko islam amul retraite même boo retraité ci wàllu adduna doo retraité ci jaamu yàlla wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin jaamul yàlla ba dee dikkal la loolu lañ la sant kon yaakaar naa retraite amul sëñ Tuubaa xaadim rasul mas nañ koo laaj ndax da nga nelaw mu ne duma ko xaar fenn duma ko xaar fenn comme ñun ni ñuy def xëcc sunu mbalaan lal sunu matelas taal sunu ventilateur fas yéene banque léemu tëdd di xaar nelaw sëñ Tuubaa nee na duma ko xaar fenn parce que kooku xam na ni moom li ko yàlla joxo ko si néew lim ci wala liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xaju ci moo tax danaa ne ci dara dem ba coono bi sonal ko mu xëm rek daal moom Seexul Xadiim xëm rek daal waaye bu ñu nee allahu akbar mu ne bëreet jóg mel ni ruu gu ñu koppiwaat aras ni mittu miraaran dee naa deewaat ndax coono waaye heure bu ma faatoon ak farata yàlla may dekki dama dem ba ay nelawam yàlla defal ko mu doon jaamu yàlla bu ant ak genn bokkaale naw mi ibadatu rabbi la sharika lahu xalbi yudabbiru ayatu rusul xikama nga gis kon ñoom nit ñu fonki woon seeni wax nañ ni bu daan toog daawul toog àgg suuf da daan def ni kuy jàpp di def maanaam da daan càpp ni kuy jàpp di def buñ ko musaana laaj lu tax doo àgg suuf mu ni bi ma feeñee ak bi ma leen di wane ginnaaw àgg suuf xaju fi bi ma feeñee jamono ba di ma fi jógee àgg suuf xaju fi te yoon sansam daana wax ni mab'asi wa qiyaami hakada nii la daan def baaraam bi mab'asi wa qiyaami hakada bi ma yàlla yónni ak bi addunay tukki nii sama ñaari baaraam yi la mel kon li ma rawante bariwul inna anzarnakum adaban qariba yawma yanzuru mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu kafir ya laytani kuntu turaba kon ñoom nga gis ni dañoo fonkoon seeni waxtu te désordre bi am ci réew mi tey li ko waral mooy sàggane waxtu gis nañ tey ci sunu télé yi gis nañ tey ci sunu rajo yi ay émission yoo xam ne mbokk yi lan moo ko gën a garaaw ci sànq waxtu yi doomu aadama lan moo ko gën a garaaw ci sànq waxtu yi doomu aadama da ngay xool tey léegi li xew télé yi naam lu waroon a defar la waaye li ci ëpp day yàq tey am na ay émission yoo xam ne amalul njariñu islam maanaam yéewul xale bi ci wàllu addunaam pour njàngam yéewu ko ci wàllu diine maanaam da koy gën a def ab bàyyima da koy gën a def ab dof da koy gën a def ko topp bakkanam tey gis nañ ko ci télé yi te loolu lan moo ko waral sàggane suñuy waxtu
da ngay gis magum jëmm toog ci ab télé suba ba guddi jot lan la fay def di seetaan ay émission yoo xam ne amul ko benn njariñ. da ngay xëy yeewu fajar fi nga waroon a jànge sa jukki alxuraan baa sa xasida ñun la ndékki la nga toog jàkkaarloog télé bi ñun la ndékki la nga toog jàkkaarloog loola dog ko jàkkaarloog moom ba lool ndékki li jeex nga war a jóg dem jàngi say leçon wala laneen ñun la léegi yor nga concentré wu ci émission boobu nga dem ba añ jot dem añi dikkaat waroon a dem jaamu ji yàlla ñun la léegi ataaya nga toog jàkkaarloog loolu nga dem ba ngoon jot ñu la léegi ngonal léegi xoolal jullit bi li ñu def ci télé yi nga xam ni loolu ñaata waxtu la mën a sànq te amul benn bu ci yee jullit bi ci wàllu diineem amul benn bu ci yee jullit bi ci wàllu am nañu seet tey léegi loolu nan la mën a sànki wax te képp koo xam ni neenal nga sa waxtu nag bu ëllëgee Sëñ Tuubaa nee na da nga ko rëccu képp koo xam ni neenal nga sa waxtu Sëñ Tuubaa nee na bu ëllëgee da nga ko rëccu ndax lu tax da wax ni waxtu wu ne wurus la woo xam ni jullit bi mën na cee jënd koom mu dul jeex li anna kulli nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjuli nit ki noyyi bu nekk ci ak dundam rek wurus la wu dul jeex yumkinu an yastariya al kanda biha la yatanaha xayruhu fanta biha dana ko dimbali mu jënd ci koom moo xam ni yiw yi du jeex moom waaye nag bu fekkee ni ixlaau abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa bu fekkee nag ay nelaw ak lekk ak seetaan télé rek ak jàkkaarloog ab Facebook suba ba ngoon jot dong nga ko def mu ni bu ëllëgee da nga ko rek mbokk yi diggante bi ngay toogee ci Facebook bi 8 heures ba 3 heures namm naa la ci loo ne ba dara météo la sëñ bi nga demoon jël ko benn tasawuri saxaar jàng ko say masala wàcce ko fi ñaata bis na jàng fi ñaata isibi alxuraan def fi nangami junni istixfaar xoolal loolu léegi ñu créé la benn réseaux sociaux boo xam ne yow daanaka mën ngaa xëy yend ci ba guddi jot doo yëg ni sax waxtu waa ngi dem ñu fexe ba wutal la ligne boo xam ne mën ngaa waxtaan ak fanweeri xarit te doo toog te doo jóg fi nga toog ana looy wax na nga def ba dara mi loolu rek ngeen di wax te yow nga waroon a góorgóorlu dem wàcce ji nangami bis bi dem def nangami istixfaar dem jàngi nangami masala kon tey gis nañ fawda bi am ci réew mi tey désordre boobu li ko waral mooy sànq suñuy wax mu ni amma ida axlaytaha fi lmaasiya fa daaka xusraanun mubinun fadriya bu dee nag da ngaa jël waxtu wi nag def ko ci ak mooy yàlla nag su boobaa nag bu ëllëgee nag da ko rëccu ndax ñaara mën a am mbokk yi am xel dañ koy jëfandikoo fii ci àdduna ci jaamu yàlla wa illaa nga dugg sawara di ko jëfandikoo ña dugg sawara di ko jëfandikoo ñoo wax lan wa qaalu law kunna nasma aw nanqilu ma kunna fi ashaabi sair waaye fekk boobu wees na fa atarafu bi zanbihim fa suqa li ashaabi sair waaye nag ñi nga xam ne ñoo géré woon seen i waxtu nag fonkoon ko inna alladina yaxshawna rabbahum bil ghaybi lahum maghfir wa ajrun kabir wa asiru qawlakum aw jur bi innahu alim bi tasbih kon nit ki war naa fonk ay waxtu Sëñ Tuubaa nag nee na bokk na ci dundal waxtu naafila jàng alquran wird bokk na ci dundal waxtu maanaam saraxe ñi nga xam ne yaa leen tane bokk na ci dundal waxtu def luy may jullit ñi luy julal jullit ñi njariñ bokk na ci dundal waxtu liggéey maam fàgg lu lew bokk na ci dundal waxtu nit ki buy liggéey diggante ba muy liggéey ma ngay dundal ay waxtoom wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami fàgg lu lew farata la ci bépp jullit yonent saa sam nee na ab jullit lekkul lu gën lu mu liggéeyee ci loxoom ab jullit lekkul lu gën lu mu liggéeyee ci loxol bopp kon nag kii dem di fàggu ji baa muy def lu koy jural ëllëg métier mu am kooku su boobaa mi ngi dundal ay waxtu yéene aw yiw bokk na ci dundal waxtu xibaar bu neex nga àggale ko sa mbokkum jullit bokk na ci dundal waxtu moo tax mu ni na nga nëpp dëxëñal sa bopp dëxëñteefal wird wax ba li nafsika ala tamaadi daxiratal wird min al awraad walaw xalilan li yakunu fi gadin manfaatan yowma al jawa wa nakat na nga fexe wut ndëxëñteefal wird di ko denc loo xam ne yàlla dong nga tax nga di ko def su ëllëgee mu mën laa jural jëriñ kon waxtu yi faaw ñu fonkaat ko tey gis nañ ay jumtukaayu xarala yu bees li ñuy wax ak technologie al jadida fi majaali tawasul wal i'lam muy li ñuy wax nouvelle technologie xoolal tey li ci nekk ci sànq suñuy waxtu tey bi mu dikkee nouvelle technologie tey xoolal ni mu sànq suñuy waxtu
baax na nag ci benn côté waaye nag la ci ëpp day lor. am na taaruf am na tawaasul am na tabaadul. taaruf am na xamante sëñ Cheikh jiite mën naa nekk ci site internet nangam ma nekk ci site internet nangam ñuy waxtaan ci ay masalay fiq ba ay xas la ñu xamante di jariñante ci wàllu cours wàllu jàng loolu baax na mais am na taaruf boo xam ne amul njariñ xam ci loo xam ne du la jural njariñ xam ci ay tubaab yoo xam ne la ngeen di wax amul njariñ wala xam ci ay site yoo xam ne afkaar yi lay defal xalaat yuy yàq sa wàllu taalibe rek lay jur kon taaruf boobu amul njariñ. am na tabaadul essence am na ci parce que nit ki mën naa toog fii nekk France culture ba ne foofa mu di ko xam waaye nag heure boo jëlee culture booba ba dund ko ba mu yàq ci sa taalibe bi yaakaar naa tabaadul boobu amul solo. am na tawaasul jokkoo gi am na côté mu amee njariñ mbokkum taalibe siyaar ko damay xam lu benn masala bala benn cours lu ma xamul woon wala namm naa la siyaar la mu jeex waaye nag tey jokkoo gi am tey ci wàllu Facebook wàllu Skype wàllu nangam tey xoolal nañ seet ñaata tey jigéen ñaata waxambaane tey ñooy def ak mooy yàlla ci les sociaux kon tey loolu bokk na ci maanaam sànq gu mu sànq suñuy waxtu muy wàllu nouvelle technologie muy jumtukaay xarala yu bees kon nag mbokk yi nit ki dafa war a fonk ay waxtoom ndax nit ki lépp lu muy liggéey di ko tabax ci ay waxtoom la ko mën a réaliser lépp lu mu ñàkk ëllëg ay waxtoom la sàggane fii ci réew mi gis ñu fi mag mu dund téeméeri at Seydou Xadim dundul téeméeri at Seydil Xaaji Malik Si radiyallahu anhu dundul téeméeri at ba ne keneen ku baax dundul téeméeri at waaye tey xoolal tey li ñu liggéey tey ba sunu jamonoy tey jii ñu ngi ciy jariñ lan moo waral loolu mooy ñoom dañoo fonkoon seeni waxtu kon nag ñu xam ni waxtu lu am solo la lu jara fonk la bari na koy raw di ko naw naan sëñ diw fi mu jaar nangam ak nangam ay waxtam la réalisé bari na koo xamante ni si nii da nga koo xeeb lool ay waxtam rek la sàggane kon nañ fonkaat sunuy waxtu te xam ni àdduna bi ñu ne xéewal gi ñu yàlla defal tey ñu am ko fay fii ñu toog mooy sunu waxtu yi waxtu nag danaa koy misaal mooy visa bi ñu lay may booy dem bitim réew mooy heure mooy temps fi ne fii ci àdduna ko fi ne rek am moodu ba ñun ñëpp ay moodu xam nga fu ñuy ñibbi bu ñu liggéeyee ba pare biir réew àllaaxira fa la ñuy ñibbi kon ñun ñëpp ay moodu ay passager lañ rek dañ fay ñëw léegi lan la ñu yàlla jox visa bi ñun ku ne am nga visa waaye léegi sunu visa ñun bu ko yàllay kase ci sunuy passeport duñ xam ñaata heure la dañuy jox visa rek dem kenn xamul ñeent fukki at kenn xamul fanweeri at kenn xamul ñaari kenn xamul ñi fi toog ñëpp kenn xamul ba xam tey bu subaa da nga fekk suba am déet waaye léegi boo yoree visa bi nag lan nga war a def jéem a góorgóorlu liggéey di yónnee bu visa bi jeexee malaaka mi bu la refourlé boo àggee la nga daan yónnee nga mën caa jëriñ malaaka mi day refourlé malaaka mi moom ku sa dund jeex mu refourlé la bu lay refourlé rek amul ma dellu kër ga amul ma jaar ambassade amul ma jaar sama consigne nañ wax ak moom déedéet moom day ñëw refourlé la sa waxtu jeex na acca nga daal dellu biir réew léegi boo fa liggéeyul yóbbante dara nooy def boo àggee doo am lu ñu la berndeele te loolu suñu borom wax wanfiqu mimma razaqnakum min qabl an yatiya ahadakum al mawt fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun min salihin jël leen def leen lu baax ngeen saraxe balaa dee dikk ndax bu dee dikkee da ngeen naan yàlla may ñu tuuti benn seconde ngir ñu mën a li ñu dencoon ñu mën koo saraxe balaa looloo am kon ñu fexee dundal suñuy waxtu ci jàmm yàlla fexee dundal ci suñuy waxtu lu ñuy jural ngërëmal adduna ak laaxira li ñuy wax bonne gestion du temps loolu ku ne war nga koo def maanaam kenn ku ne war ngaa wutal sa bopp emploi du temps su ma xëyee damay durus su ma xëyee damay jàng alxuraan su ma xëyee damay jàng xam-xam su ma xëyee samay leçon laay jàng su ma xëyee danaa nelaw tuuti su ma xëyee danaa def nangam nit ki noonu la war a programme waaye koo xam ne amul emploi du temps muzabzabina bayna zalik gars yi nañ leen dem Cees waay mu ne acca nañ leen dem gars yi nañ leen seetaani télé waay mu ne acca nañ leen dem nañ leen seetaani film ba waay waaye acca nañ leen dem moom amul benn emploi du temps fu gars yi màng mu màng jëm fa yaakaar naa kooku du doomu aadama bi nga xam ni moom la société bi yaakaar kon nag islam jeunesse bi mu bëgg ëllëg mooy jeunesse boo xam ni islam a ko bóof tojtalal ko boppam jeunesse boobu la islam soxla ëllëg te loolu nag ni mu mën a amee rek mooy ñu fexee fonkaat sunuy waxtu xam fi nga xam ni fi la ñuy islam jaarloo ñu tege foofu Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moom la ñuy liggéeyal di jéem a jaar ci yoonu wi mu ñu xàllalkat ku ne xam ne ni moom ak dundam amul woon espace nañ seet diggante di Sëñ Tuubaa feeña jamono ak ba ni mu làqoo nañu seet tey li ko fi dal ci ay gàllankoor
diggante boo xam ne yow bi nga amee benn at tàmbalee xàmme ko ci nga tàmbalee jàng amul guddeeg bëccëg ndax moom fi mu juddoo bañ na ko ba bii aba wàllu xam-xam la daaray xam-xam la Sëñ Tuubaa juddoo bi mu amee fukki at ak benn tàmbali di jàng xam-xam Sëñ Tuubaa bi mu amee fukki at ak juróom-benn la tàmbalee bind ay téere ay jawharun nafiis ay tasawudu sixaar ay tasawudu subaan yooyu ci ay 16 ans la ko tàmbalee bind 16 ans Masaalikul Jinaan bi mu amee 21 ans la tàmbalee bind Masaalikul Jinaan kooku kon teel naa bind koo xam ne 16 ans 15 ans nga tàmbalee bind nee na loolu say wax bi nga amee fanweeri at ak ñett la ñu tàmbalee di la ruuxale di la indil ay jafe-jafe sa bàyyi jóge fi nga doonu sa taalibe yi bàyyi doonu daara ji tàmbali leen a jàngal xam-xam am ñeent fukki at ñu boole la ak say noon ñu génne la ci géej gi te ñeent fukki at yooyu ba nga jógee ci biir géej gi juróom-ñetti at géej gi ñeenti ati gànnaar fukki at ak juróom njaareem juróom-benni ati céyéeni jolof ba ni fi wuy jee borom amul espace lépp mi ngi ko concentré wu ci liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon lam waxoon ne lil Mustafa alladi turam lahu salaatun wa salaam maam tidaaxi kulla aam rumtu min al mukarrimi jooju mu waxoon ni bu feeñee rek daa fas yéene liggéeyal rasulullah yaakaar naa loola moom jar a jaar ba bañ na ko ba xasida ga mujjee bind dafa wax ni liggéey bi ma doon liggéeyal rasulullah ci wàllu bind mat na bind waaye nag waxul nag ci wàllu liggéey baneen anam gi xaatima al munaajaat bil xat dayaale gi ma doon dayaaleeg suñu borom ci wàllu bind mat na doot leen ma gis ma nekk fi di bind kon nag sëriñ bi mu ñëwee da doon wane rasulullah jiitu bi mu jiitu taqaddumul muxtaari afdalil basar salla alayhi man bi yumnihi nasar taraahu fi ayni kulli man nasar sëñ Tuubaa nee na jiitu gi rasulullah jiitu ku ma xool gis ko kon nag ñu xam ni waxtu lu jara fonk la tënkoon nañ ci lu gën a yaatu waaye ginnaaw dafa am ay laaj ay taaliqaat te daanaka noonu lañ séddale woon waxtaan wi exposé bi mooy lenn li jëm ci ahamiyatul waxt njariñu waxtu li ci des nag jëm ci ay laaj yoo xam ne day bàyyi ko ci mbokki taalibe yi ñu ngi taxawlu foofu suñu kàddu di yem foofu di leen siyaar di leen ñaanal ci weeru koor gi di ñaan ci suñu borom lépp lu ñu fi jëf muy aw yiw yàlla na ko yàlla nangul lu ñu fi jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangul yàlla na yàlla nangul suñuy jaamu yàlla na ko yàlla yàlla nañu ko yàgg a taxawu yàlla na ci suñu borom defal ndam ci barke Seexul Xadim ñu ngi leen di jégalu lu ci jub mbaaxu suñu borom la lu ci dëng gàtt xam-xam ak néew gëstu la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop lay sant baax a baax ci waxtaan wu matal wi nga xam ni wax dëgg yàlla baaxee nga ñu ko ndax comme ni nga ko waxee rek waxtu moom dafa am solo lool ci doomu aadama te wax dëgg yàlla ni nga ko indee moom lu mat a mat la ndax comme ni nga ko waxee rek waxtu mooy xéewal gi nga xam ne moo gën a rëy ci lu sun borom jox doomu aadama kon loolee lu mat a fonk la waaye it fàttali li nga ne nit ñu baax ñi dañ doon ñoo xam ni maanaam ñoom dañ doon comme ni ko si Sàmbay doon waxee dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo nekkoon doomu seen jamono maanaam saa su ne dañ daan occupé seen waxtu maanaam seen waxtu dañ ci daan def loo xam ni dana leen jariñ seen wàllum àdduna wala muy doon loo xam ni dana leen jariñ ci maanaam ci wàllum alaaxira daawuñ negee dara lépp loo xam ne bëggoon nañ koo def rek ni daan jug songu kon murid bi tamit noonu la war a fexee maanaam di defee indi nga tamit boroom xam-xam yu sell yi nga xam ne ak saxaaba yi wax yu kawe yi nga xam ne wax nañ ko ci wàllum waxtu te ak nit nan la ko war a maanaam taxawoo nga xam ne sëriñ bi sax am na comme ni nga ko sëriñ bi am na benn bis muy wax mag ñi naan na ngeen mën gante bu leen tëla dëkkandoo waaw te loolu nag lépp lu ñu ci jublu woon rek bi mu naan leen bu leen tëla dëkkandoo ne leen dëkkandoo mooy guddeeg bëccëg gi nga xam ne mi ngi ñëw ci yéen tëla dëkkandoo nag mooy di def loo xam ne ci guddeeg bëccëg gi boo faatoo maanaam da nga rus fa suñu borom kon loolu it maanaam ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax te tamit comme li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne xéewal gi nga xam ne moom la moo gën a màgg ci doomu aadama du alal du rëy yax waaye wér la ak temps kon loolu tamit nit ki na ko war na ko bàyyi xel bu baax a baax ak alxuraan indi nga tamit baat yu bari yi nga xam ni ci la indee wàllum waxtu te wax nañ ne lépp loo gis mu bari tur rek maanaam day feeñal màggu loolee kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel nga xam ne yonent bi fonk gi mu ko fonkoon moo tax daana wax naan maanaam am na benn addis bu muy wax naan
naan ñaanuma suñu borom fekkee bis boo xam ni dooleeku ma ci xam-xam kon nit ki bis bu ne rek da cee war a fexe du dooleeku maanaam ci wàllum xam-xam nga xam ne Serigne Touba moom noonu la doon taxawee comme ni nga ko indee nga xam ni nelaw sax daaw ko def kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la te tamit comme daanal gi ni ñu ko baaxee nit day am programme waaye doo def lu yëngu rek daal lay yëgal nit day am programme boo xam ne da koy fixé di ci maanaam occupé say waxtu loolee dina la jariñ bu baax a baax kon wax dëgg yàlla sant nañ baax ci waxtaan wu leer wi kon dañuy daal di ñëw ci laaj bi kii nag maanaam day laaj nga baaxee ko tuuti ci mbirum xasida yi ak koor jërëjëf ci taaliqaat bu am solo bi nga xam ni def nga ko ci di sant bu baax di bàyyi xel ba tey mbooloo mi xam naa laaj la boo xam ne dañ ko ciy tënkal tuuti rek ndax xasida waxtaanu boppam la koor waxtaanu boppam la waaye nag li ma ci gën a jublu pour man ko koo leeralal mooy xasida moom ku ne xam na ni jàng gi nga koy jàng tuyaabaam kenn xamul nu mu toll waaye nag boo koy jàng weeru koor kon tuyaaba ji day gën a ful te xasida mel na boo koy jàng ci biir weeru koor lépp lu ñu santaane ci biir weeru koor yaa ngi koy def ndax weeru koor dañuy wax ni dee leen jàng alxuraan ginnaaw bi ngeen jàng alxuraan pare dee leen sant yàlla dee leen zikkar dee leen tuub dee leen tudd yàlla dee leen def istixfaar dee leen ñaan dee leen sant suñu borom subhanahu wa taala te yëpp boo xoolee boo jàngee xasida dafa mel ni mi ngi ci biir xasida yi ndax yooyu yëpp sëriñ bi dajale na ko ci bañ na ko ba li mu waxoon ci programme am moom Sëriñ Tuubaa li mu waxoon ni moom mooy programme am ci weeru koor ni bu dikkee yooyu rek lay def mooy daa tawbatin fii ka aydan maadiyan abadan bi zikri wa sukri wal qur'ani lil ahadi maanaam moom Sëriñ Tuubaa nee na programme am weeru koor mooy tuub ak jàng alquran tuub ak zikkar ak jàng alquran ak sant yàlla daa tawbatin fii ka ay